maanaam perte blanche bu normal ak bu normalul ni ñuy bindoo dinaa la wax ci vidéo bi nooy xàmmee perte blanche bu normal ak bu normalul. perte blanche yi dañoo am ay caractéristiques dafa am nu ñuy bindoo bokk na ci couleur bi, bokk na ci xet gi, bokk na ci melokaan bi maanaam benn melokaan wala ñaari melokaan, bokk na ci ndoxaay bi, bokk na ci quantité bi maanaam bariwaay bi ak signes yi ñuy àndal ñu naan ko signe associé. ci vidéo bi dinaa la ci wax bu ci nekk nu muy mel, bu normal bi ak bu normalul bi dinaa la ko leeralal. bu fekkee gan nga ci kër gi partagel vidéo bi sa juróomi xarit, abonné bu dee abonné go. bismillah. perte blanche bu normalul ni nga koy xàmmee mooy day am couleur bu bokkul ak couleur bu weex bu transparente. perte blanche bu normalul day xonq maanaam day deretal wala mu werta wala mu jaune wala mu am beneen couleur. melokaan bi day changé. bu fekkee perte blanche bu normalul la day am ay donju wala mu mel lu xëpp, alors que bu dee perte blanche boo xam ne normal na day am benn melokaan maanaam léppay boole weex tàll. perte blanche bu normalul day bëri par rapport ak ni nga ko doon gisee. bu dee perte blanche bu normal du bari waaye boo sentiree ne yokku na rek parce que am na lu nekk ci ginnaaw. perte blanche boo xam ne feebar la day mel ni lu xaw a dang ñu naan ko épais, day gën a épais, alors que perte blanche boo xam ne bu normal la day fluide maanaam day daal di ndoxe di rogoraat. perte blanche boo xam ne normalul day am xet, alors que perte blanche boo xam ne normal na du am benn xet. perte blanche boo xam ne normalul day ànd ak kanam bi di xesan wala ngay tuur ndox muy tàng, alors que perte blanche boo xam ne normal na du ànd ak benn signe.